ginnaaw bi ñu la nuyoo di la jaale lan nga ci Ibrahima. Ibrahima sama mag la suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. yéegee mbir mi. mbir bi parce que man Ibrahima bi muy mujj ci man journée bi yëpp day ñëw sama place bu ñëwee toog di ma wax ay wax yoo xamante ni du ma comprendre su ko defee ma ne ko dangaa bëgg dara moo tax nga may dóor mu ne ma awa dóoruma la de yow dangaa baax sa xol dafa rafet te yow danga maa bëgg su ko defee ma ne ko bëgg nga dara rek yëkkati 500 jox ko mu dem ay 4 heures mu ñëw ne ma damaa xiif añaguma ma ne ko même man mi di wax ak yow añaguma bu ma sonal nga nekk nii di wax nii rek génne beñe jox ko may ko café Touba mu ne ma jox ma weccet maa ngi ñëw damay dem côté monument ma jox ko weccet ma toog di jaay ba ay 20 minuit mooy yooyu noonu ma war a préparer di wàcc mu ñëw ne ma awa reeraguma de ma ne ko Ibrahima sonal nga ma nag supp moo fi des mu ne ma duma lekk supp jox ma dem jënd leneen ma génne 1000 francs ne ko demal si awsa bi nga jënd foofu sandwich joxaat ko beñe ak café ma jël clando wàcc ñu fekk ko si tali bi ma ne ko yow ñibbeegoo kër ga ba léegi yaa ngi toog fii ba heure bii mu taxaw foofu di ma feccal naa ma comme ñëw nga maa ngi nii di dem comme loolu nga bëggoon léegi maa ngi ñibbi ma ne ko demal ñibbi si laa dugg lu ma musul def ñëw rek sangu tëdd fay sama téléphone musuma ko def ay 4 heures du matin ñu ñëw di ma yeesi fëgg sama palanteer di ko fëgg ma ne waa kookan la ñii ne ma tijjil sama doomu mag bii nii moom moo ak sama rakk bi ñoo ñëw yeesi ma sax ne ma tijjil man leen lan moo xew mu ne ma Ibrahima lañu rey ma ne ko Ibrahima ñu jógee si man léegi si nga xam ne sànq man ak moom ñoo mujjee gisante mënuma gëm lool si laa génn tijj bi ñu demee foofu noonu ñu ñëw fekk sapeur di ko yëkkati di ko dugal mais affaire bu metti man kañ dama tàqalikoo sama sago wax dëgg yàlla ndax xaw ma sax lan laa sol ba dem si tali bi ndax moom bu fekkee ne bëgg rek Ibrahima rakkam yëpp la bëgg su jugee waan voyage nii bu ñëwee façon deal bu ne lañ koy teg li ñu bëgg si moom mu jox ñu ko man des fois dama koy woo téléphone dama feebar dama def li mu yónnee ma xaalis te dara jotuma dañ ko yeboon ba lu ñu neex si moom lañ ko doon def bu ñëwee sama place sax noonu lay def soo waxee mu ne ma fayal bor bi saa yoo ma laajaan dama lay jox ma kon ma ne ko joxuma la commencé di wax mais day ñëw toog di animer foofu lu ne mu def ko deewam bi metti na boo demee ba gis ko nga xam ne kii deewam bi metti na dañ koy ñaanal rek fi mu jóge gënal ko fi mu dem parce que sonalul woon kenn amul woon problème lu dul fu mu toog nit ñi di ree kaf ree la ko ñëpp xamee kenn xameewu ko leneen li mu gën a marqué si moom mooy baat yi ñu mujjee wax rek soo waxee mu ne ma awa lu baax rek ngeen di am ndax ñun suñu yaay dañoo sonn te ñun ñoo leen war a dimbali billaahi wallaahi taala ndax ku dee kenn du ko waxal lu amul chaque ngoon day ñëw sama place di ma wax yoo xamante ne du ma comprendre soo ñëwee mu ne yéen seen yaay dafa sonn xam ngeen li mu muñ yéen góorgóorlu leen rek ngeen takk seen digg da ngeen di am lu baax billaahi wallaahi taalaahi ak waxtu bi yàlla bu ma ko fekke Ibrahima lim ma wax yëpp daf ma doon junj taman xaw ma dara si lim doon wax ñuy dem nee na ma yow sama xarit nga ku baax nga yow lu baax rek ngay am awa takkal sa ndigg nga liggéey ndax yow góor nga metti na trop vraiment. nga nekk ak nit minuit 1 heure nga toog léegi ñu ne la dee na te bu doon sax dafa def leneen ba pare nit ñi dañoo mën a yàq nga wax bu nekk yaa ngi koy dégg ñu naan ay dafa màndeeg dafa def lii koo xamante ne ni fu mu toog jëndal ma café la lay wax wala leneen nit ñi nañ bàyyi di tuumaal nit loo xamante ne defu ko ndax nit di dee ba pare ñuy topp ci deram di ko wax loo xamante ne ni rafetul nit kenn du ko sosal ñun xam nañ ki ñu nekkal bu baax ba di ko fi yàlla jële
nit nag jafe-jafe du ñàkk si nit mais nañ bàyyi di yàq nit bu dee ndax loolu baaxul nit ki boo dëkkul ak moom nekkook moom waroo toog di wax si moom lu ñaaw surtout ku dee ndax ki ka jam mi ngi noonu dafa màndi gees ba xamul fu mu nekk te moom nangu na ne moom loolu moo ko def kon léegi lan moo tax ñu ne moom tamit dafa màndi woon te xamuñu si moom dara. ginnaaw bi ñu la jaalee li nga xamante ni moom la ñu bokk mu di Ibrahima mën nga ñu wax yàgg Ibrahima lan ngeen bokk. waaw Ibrahima sama mag la ñun ñaar ñoo bokk ndey waaye nit ku baax bëgg ay mbokkam ñun mën naa ni que ni bi ñuy gën a nekk xale fekk na moom mi ngi France ba mu nekkee foofu ndey lu baax lu nekk mu yéene ñu ko kon ki ko rey nii xamul sax lim ñu reyal ndax sunu mag la ñoo bokk ak moom benn deret man jour bi ñu koy rey noonu ay 22h maa ngi dugg ci kalandoo di yëg kaw tali bi maa ngi ko seen mi ngi yëg kaw tali bi maa ngi koy ree ndax ni mu soloo maa ngi naan xool Ibrahima mi ngi sol carax teg si ay kawas yu weex parce que kawas yi daa ñëwoon ba si omb bi ma koy ree tànn ci jour bi ay 22h romb naa ko muy dem tali ba côté boobu te su ma xamoon ni su demee côté boobu dañ koy rey kon duñ ko rey ndax maa ngi moom ñoo bokk benn deret. ban relation nga amoon ak moom. waaw sunu mag la ñun daf dañoo def sunu waajuru jigéen dañoo teel a génn àdduna waaw ñun dañoo teel a ñàkk waajur mu nekk sunu mag fu mu toog ambiance ñu bëri kaf lañ ko xamee daal jàmm daal lañ ko xamee ak salaam France la nekkoon def na fa 17 ans bi muy dem France ñun boobu ay xale yu ndaw lañ def na fa 17 ans artiste la boo duggee ci YouTube bi nii boo defee Ibou Faye da ngay gis ay son yi mu doon way parce que moom dafa yàgg bëgg affaire art. nga gis ko 22h même pas 5 heures de temps ñu la rey nañ ko image yooyu noonu naka nga koy dundee. waaw dafa metti parce que xam nga koo bokk ak benn deret nga gis ko ay 22h 3h du matin ñu woo la ne la rey nañ ko man biñ may woo ba fekk na maa ngi nelaw sama rakk bi ku ñu wax munaas ma woo téléphone ne ma foo nekk di jooy ma ne ko lu xew mu ne ma ñëwoo si kër gi ma ne ko ñëwoo si kër gi heure bi koo fi woo ne ñëwoo si kër gi am na lu xew mu ne ma Ibrahima lan rey mu ne ko déedéet parce que Ibrahima romb naa ko léegi ay 22h mu ne ma Ibrahima da lan rey sapeur ñëw na ba yóbbu ko ak police loolu laa ci am. bi nga déggee loolu dem nga ba gis ko. bi ma déggee loolu gisuma ko vidéo yi rek laay gis parce que mala sax duñ ko reyee noonu ñu rey la say mbokk kenn xamul lekk nga kenn xamul naan nga loolu ñu gën a metti loolu ma gën a metti su ma gisee vidéo yi rek du ma bëgg dara parce que nga am sa mag ñu rey ko ñu ngi gis vidéo yi nii circulé deretam di tuuru nii ba jeex man côté bi ñu ko reyee côté boobu laa dëkk à chaque fois que su ma rombee noonu rek sama xel day dem ci fi ñu ko reyee deret ji bari lool ki def na lu ñaaw sax parce que Ibrahima amuloo kenn problème jabaru tubaab la amoon am doom bu góor benn doom la am egsee guñu sax xam naa leen ñu egsi mais ngeen mujjee gisante yan kàddu ngeen mujjee weccoo. man keroog semaine bële passé dama daje moom ci kaw tali bi mu yor kaye di ma tooñ noonu naan ma yéen mu ne ko mën a ma seen maam parce que sunu maam ñun moo ñu yar parce que sunu waaju bu jigéen bi mu génnee àdduna sunu maam moo ñu yar mais doo xam daal mais dafa metti mu nga teel a ñàkk waajur tamit ñu ray la nii ci erreur nii dafa metti torop sax dafa metti torop dëgg yàlla metti na mais ki ka rey tamit ñi ngi ñaan yàlla mu ñiital ñu ko daal metti na parce que amalu kenn problème amalu kenn koo wax danaan Ibrahima dafa baax benn wax bi rek ngay dégg fu mu toog doo ñett day yor bongoom toog di la wayal waaw ki ka rey nii tamit tooñ nañu torop côté bi dafa bari insécurité boo xamante ni ndaw ñaa ngi koy jàmbat. waaw bëri na parce que léegi agression bi dafa bëri wakaam yow léegi nematoo sa takk sa greffage romb boo takkee ñu këf ko téléphone ñu këf ko bëri ki dem ñaar dañ fi këf sama téléphone mag këf fi sama pirigu xarit doo sax yow ñemee génn metti na moom dëgg yàlla bu ñu mënoon yokk sécurité bi ñi ngi jaay defal tamit waa brigade wakaam parce que seen liggéey booba tey tooguñu ñi ngi def seen liggéey lépp lu ñu mën ñi ngi koy def lépp lu ñu mën ñi ngi koy def ok merci beaucoup. ginnaaw bi ñu la nuyoo di la jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk mën nga ñu wax lan nga ci Ibrahima. waaw man jarbaatam laa. naka nga yëgee mbir mi. waaw parce que mbir mi bu muy am parce que boobu ñun si jeudi si guddi maax moom ñi ñoo nekkoon jeudi si guddi
ñu toog noonu si cambis bi noonu rek ñu taxaw noonu di ambiance moom foo ko fekk ambianceur la quoi moom affaire yooyu mu may tooñ naa ma yow yaay Mouhamadou Rasulullah ma naan ko yow munoo ma bàyyi xanaa nga naa ma man maay Mouhamadou Rasulullah mu ne ma noo yow foog ñu tudd la affaire yooyu ñàkk la tudd wóorul boobu nag man dafa mel ni sentir naa ko sama tànk yi commencé crampe bopp bi di metti après si laa ñëwee mère bi jox ma garab si laa ko naanee tëdd ma jour moom dama teel a tëdd jeudi boobu léegi bi ma tëddee noonu 3 heures du matin 2 heures gars yi woo ma téléphone mais jotuñu ma woon ay 3 heures si laa jógee gis appel en absence après juste na bu may jóg noonu ci la booy arrêt ba mooy fu mu daanoo noonu booy ñëw fëgg si kër ga parce que booy xam nañ ma quoi xam nañ ne waa ji sama tonton la waaw. après nga dem fekk ko ci yan anam. waaw buñ ma fëggee ba ma dem fekk ko maanaam fekk boobu moom mat na quoi boobu wàcc na liggéey waaw dee na quoi waaw après si laa ñëwee fekk fa gendarmerie ak auto sapeur waaw joxe sama tur wax leen turam ak léppam waaw. mën nañu xam ki ko faat ñoom ñaar lan la ñuy jotee. waaw loolu nag bon man loolu jotuma si xam parce que xaw ma scène bi nu mu demee parce que fekkee moo ko waaw parce que moom du tooñkat. loolu moom dama ko koy seedal du tooñ waaw xam naa ko bu baax sama grand la moom la yar parce que moom français nekkoon def na fa 17 ans bu mu ñëwee fii nag xam nga rek mbirum sénégalais rek toog fii xam nga romb noonu xam naa ay yu sew la ñuy jàppante rek xam naa. ñoom ñaar dañoo mos a am règlement de compte wala mosoo seetlu loolu ci moom. non mosuñu am règlement de compte parce que moom fii ñëpp ko xam wakaam fii ñëpp ko xam foo tourné da ngay dégg Ibrahima temps parce que moom artiste la. waaw artiste la quoi moom jàmm rek la sekk ak nit ñi waaw. côté bi dafa bari insécurité boo xam ne aussi tamit ñu bari ñu ngi ko fiy jàmbat. waaw loolu moom am na moom waaw surtout arrêt bu moom fu ñu daanoo noonu foofu moom mar day taal waaw moom gars yi moom war nañu si jàppale bu baax a baax waaw.